ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu ak foo mën a nekk di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag tey juróom-ñaari tomb lañ fas yéene waxtaane yoo xam ne ni jaam bi bu ko defee yool boobu dana ko fekk ci bàmmeelam ginnaaw bu faatoo. buy dund dana am yool bi, bu faatoo yool boobu dana ko fa fekk. juróom-ñaari yooyu bu ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa xamlu ab xam-xam ba noppi xamlewaat ko. xam-xam boobu nag moo xam muy xam-xamu sariha wala muy xam-xamu addina boo xam ne nii jay jariñ société bi. nit ki jàng na xam-xamu sariha jël ay ndaw jàngal leen ko, ndaw ñooñu jóg di ko jàngale muy tasaaroo. jàng na alquran jàngalewaat ko ay nit ñooñu jóg di ko jàngalewaat muy tasaaroo. yool boobu buy dund dana ko fekk, bu faatoo dana ko fekk. bu fekkee xam-xam boobu day xam-xam boo xam ne day jariñ société bi, dama ne yor na ab entreprise am di ci former ay nit, comme ni ñuy defaree courant, nu ñu mënee fexe ba maanaam comme li ñu tuddee polémique, maanaam polémiciens yi ñi nga xam ne dañuy defar wàllu ay robinet ak lu ci aju, wala ministre métallique la wala ministre bois la wala lu mu mën a doon daal. gis nañ ni lii mi ngi koy defar, mi ngi koy xamlu, waaye ba mu paree xamlu na ci ay nit ñooñu di ci jariñu. loola moom it dana ko jariñ. newut ni xam-xam bi dañuy wax ne xam-xamu sariha rek la, ndax bari waa ne nit ñoo xam ne ni xamle wuñ xam-xamu sariha, waaye xam-xam bu ñuy xamle xam-xam bi ci société bi lay jëm. ñooñu tey formé nañ ci ay nit, ñu defar ci ay nit ñu di ci dund, di ci jariñ seenu njaboot. ndax buñ nee na xam-xamu sariha, ki toog fu muy jàngalee xam-xamu sariha bi la ko toog, bu dee am mbaar mu ko wër, bu dee électronique bi courant bi, bu dee laneen li kan moo ko defar, ka ko defarit kooku nga xam ne xam-xam boobu moom it day jariñ. looloot xam-xam la rek. ñu ni walla mu xool ne dex gi fii la yemoon bëndutoon, mu fexe ba bënn dex gi nit ñi di ci man di roote wala ñu ciy fóote. boobu mooy mooy ñaareel bi. ñetteel bi mooy gas ab teen. yooyu nag dañ koy boole def ko muy benn. mooy nga gis ni yow dëkk nga ak sa dëkkandoo, yow kat munta am ndox, nga fexe ba fa tiwo ba sori na, nga fexe ba xëccal ko tiwo bi ba mu agsi ci këram. wala dëkk nga ak sa dëkkandoo munta am courant, poto yi fa mu nekk sori na, nga fexe ba xëccal ko ba muy mën a niitu. loolu lépp ab yool la boo xam ne nii dana la fekk sa biir bàmmeel boo faatoo, waaye booy dundi dana la jariñ. wala nga gis ni dëkk bi kat am nañ problème ndox, nga fexe ba indil leen forage wala nga gasal leen fa ab teen. ñeenteel ba mooy nga jëmbat garabu tàndarma, wala burut garabu tàndarma di garab goo xam ni nit ñi mën nañ cee jariñu. gis ni fii war naa amuk garab, nga jëmbat ko fi, nit ki du dox ci naaju tàng wi ba agsi toog noppalu gam fay noppalu rek. yool boobu booy dund da nga ko am, boo faatoo da nga ko am. rawat na nag muy garab goo xam ne dafa am meññet, nit ñi di ci jariñu. ndax léeg-léeg nga jëmbat ak garab goo xam ne nii mën naa am amutu meññet sax, waaye da ngay dégg ñu ne garab gi day faj, ñu ne garab gi dafay faj. nit ñi di di ca jariñu ca xob ya, di ca jariñu ca doom ya. looloot lu ama am njariñ la. looloot booy dund da nga am yool bi, boo faatoot ka saalika. wala mu tabax jàkka mbooloo ñëw di fa jaamu yàlla. looloot dana la fekk sa biir bàmmeel. wala mu donn kaamilub alquran, maanaam ci misaal yow
amoon nga ay kaamil yu bari ba nga faatoo say doom donn ko kenn ku ne maanaam di ca jàng yool boobu da nga ko am. naka noonu sax nga jënd kaamilu alquran rek wala téereb xam-xam jox ko sa doom wala nga jox ko keneen mu di ca jàng yoolu booba booy dund da nga ko am booy faatoo dana la fa fekk. wala nag nga bàyyi doom joo xam ni doom ju baax la ju yiw ginnaaw boo faatoo muy def ay istixfaar di la jéggulul yàlla borom bi subhanahu wa taala. kon yii yëpp ab yool la boo xam ne nii mu nekk juróom-ñaari mbir nit ki dana ko def buy dund muy am yool bi, bu faatoo muy am yool bi. yal nañu yàlla defal kattan ba juróom-ñaar yooyu yëpp ñu man ko, muy jàngale xam-xam ba man koo jàngalaat ay nit ñooñu di ko jàngalewaat. yàlla man ñoo defal xéewal ba ñu mën a xool problème ñu dëkkal société bi ci gasal leen teen, xëccal leen robinet, xëccal leen courant, wala mu defal ñu kattan ba ñu mën a jëmbat ay garab nit ñi di ci jariñu. mu defal ñu kattan xéewal ba ñu mën a tabax jàkka, ñu bàyyi fi ay téere xam-xam, téere alquran ba ndaw ñi moom it di ca xamlu, waaye ñu bàyyi fi doom ju baax joo xam ne danañu mën a ñaanal sunu ginnaaw. yàlla nañu ko yàlla defal ko mboolem jullit ñëpp. ñu ngi jéggulu nag bu baax a baax burul bi bu ngeen ko déggee rek ngeen xam ne place yi ñu ko daan defe moo xaw a wuute. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. يقيني للجنات ما ليس يمضى